salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax waa kër Bougane Gueye Dany laa dégg ñuy ñaxtu rek te ñoom nee nañ dañuy xeex ak gouvernement ba pare chaque jour ñuy ñaxtu ñu ne gouvernement bi du leen woo ci dara gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi comme que gatsa rek ngeen woote jarul ñaxtu jarul coow. dégg naa sax message sa gars yi bu ñu ko envoyé même les responsables bu ñu ko envoyé message du leen toll. et ça la courtoisie bi gën a ndaw mooy mu envoyé le message nga ne ma sax même boo ma waxul dara nga ne ma oui wala nga ne bonsoir. Sonko dafa mel ni tey moo ngi leen di ko wax ci son discours ne leen ministre yi da leen tontu message yeeg yooyu parce que gars yi nee nañ buñ leen woowee ak yooyu vous n'êtes pas réactif tout ça. ay waxu politique la rek. waaw man gëwuma ko c'est des à la limite ñu baal ma c'est des foutaises parce que boo ko waxee dama ne c'est des foutaises c'est des conneries. parce que Diomaye mënul taxaw mu ne il est entièrement satisfait ci li ministre bi def. waaw après aujourd'hui le premier ministre taxaw wala kenn taxaw ci wet googu nañu wooye non il faut ouvrir c'est des foutaises. qui se moquent quand même finalement. il faut savoir respecter les gens. respect mooy ñun amuñu lu ñu wax ak moom on a affaire à un ministre qui a en charge notre secteur. je pense que secteur bi le premier interlocuteur moom la war a mën a doon. su fekkee da nga koy envoyé message bi la tontu mais boo jëm moom dafa yor suñu dépense. ñaata at ñu ngi fi ñu ngi dañu tere ñun ñu xëy chaque jour ñu yor suñu chaque weer ñu fayee ko fi te pourtant publicité duggul ci kër gi. loolu ndimbal suñu borom. publicité dugg ci kër gi yëgaluñu la say événement. waaw bii sax invité wuñu sax mais yooyu garaaw parce que ñun. waaw. ah. palais de la République. du palais du Goulet. waaw pour man ñoo ko def. ils ont invité d'autres organes. waaw ñoo ko def. David bi nga xam fan ngay accrédité. mais c'est la première non depuis des médias existent. muy Zik FM Sen TV dem naa man yónni nañ ma dem reportage Caïda de la pour la première fois. dama ne man couvrir ñu événement bi parce que on n'a pas été invité dañoo seppi comme d'habitude. parce que dañuy seet ñi nga xamante ne peut-être moo leen neex ñu woo leen pour ñu ñëw dugg. on passe mais l'essentiel on va faire notre boulot. mais c'est bon il faut convoquer l'histoire pour nit ñi xam. Macky Sall man bu muy mujj def man maa ko demoon ak Fassidia Ndiaye bu muy taxaw di wax sax ba di ko draay di ko naan finalement tu es partout parce que sa syndicat bi mu commencé lim na ba lim sax ñi nga xamante ne après Macky Sall day ree sax quoi mu ne ko mais yow ton syndicat là finalement il est partout quoi pour woon ko ni en taquinant quoi et puis c'était une ambiance. ñoom ñaar ñëpp man dama koy et pourtant at boobu noonu. je pense que bokk nañ ci médias yu gënoon virulent ci ñi nga xamante ni mooy. effectivement te bu wootee jotaan dañuy woo invité ñu dem parce que dañuy woote pour demander à nos responsables. les noms yoo xamante ne ñoo ñëw couvrir maintenant même il y a depuis quelques mois même la primature. yónneetuñu ay couverture pour ñu ñëw couvrir alors yow yónneewuñu la couverture médiatique pour nga couvrir les activités du gouvernement et quand les gens n'en parlent pas vous dites non yéen ci politique bi rek du ngeen wax ni gouvernement mais comment vous voulez que les gens travaillent ci loo xamante ne kenn invité wu leen. et fort heureusement on comment c'est important ça. parle parce que oui vous dites les gens bu ñuy defee émission merci beaucoup oui bu fekkee nit ñi dañuy def émission. di wax ñu ne non li ngeen war a wax non foog ngeen war a wax li gouvernement bi di liggéey mais gouvernement bi li muy liggéey bu la ca wowul da ngay ñëw toog dem di wëri ji li pour nga ñëw wax ko sa plateau. mais quand même soyons un peu raisonnables. moo tax des fois su ma ne APR dañ leen di jaajëfal surtout le président Macky Sall parce que nit doo ko natt du c'est pas parce que daf ñu jox man Macky Sall benn yoon laa ko mos a daje lañ ñu yonte à part ça je le connais que daal man je m'en fous des personnes parce que nit yoruñu ku ci ne yaay sa bopp yàlla la ñu wërsëgal donc amuñu problème boobu on n'a pas de sens interdit mais au moins lu mu doon métti dama ne amuloon organe bu gënoon virulent ci jamonoy Macky Sall te pourtant palais dara mosu fay xew te woote wuñu fi nañ ñu envoyé ñu une équipe parce que on fait une mission de service public li ñu bëggaan wax la fii rek moo tax gars yi dañ koy faral di woon pourtant dañ koy wax bu mun a woo nee na wax ngeen ba taay ne sama yónnewul seen liggéey mais terewul effectivement c'est la vérité da ngay yeewu sa nit woo envoyé la benn message di la naan bàyyi leen di woo waxu bëggaan man nag yooyu moom laaj leen ñeneen ci internet bi man yooyu du ma ji sax café bu ma ko wax dama la koy delloo comme ni mu gën a safee balaa dara di xew balaa ñu ne non amoo ci problème c'est important merci parce que aussi ay kilifa lañ donc aujourd'hui je pense que aujourd'hui dañuy inspiré wu ci li fi passé woon jarul ñuy sore Macky Sall lu mu métti il a toujours respecté la presse il a toujours considéré la presse donc je pense que autorité yi nañu changer de registre xam ne on n'est pas dans l'animosité dans l'adversité ils font leur travail on fait notre travail et on le fera de façon critique objective on n'a pas de problème avec Ousmane Sonko parce que xamuñu on n'a pas de problème avec Bassirou Diomaye Faye man mosuma ko gis mosuñoo daje ñii dadan ñii dee bu may ne presse mosuma ko daje ak moom et donc pour man awma problème boobu noonu donc mënuma ko mere mënuma am sentiment de haine ci moom parce que yoruma et donc je pense que nañu delloo si waat affaire yi ci li nga xamante ni mooy ku ci nekk sa mission régalienne nous sommes une presse
on continuera à exister pression woo ñàkk pression yoo man même kër gi bu demee ba amatul dara on continuera tant que ce métier là on dam nañu micro bu ñu tàkk di ci war a te ñu war cee wax dinañ ci wax parce que loolu la ñu yàlla sédd ba mu ñuy jox leneen fii léegi yàlla bu ñuy jox li wax ngir yàlla noppalu leen effacer tracer rëdd vertical horizontal on s'en balance on continuera à exister ce métier parce que yàlla moo ñu ci boole man bi may ñëw métier mosuma woon xalaat ne je vais être journaliste donc yàlla moo ñu ci boole ñu sante ko yàlla ñu xam ne xëy na yàlla li la dogal ci ñun te di koy def ak fulla ak fayda avec fierté également moo tax autant ils sont fiers d'être des ingénieurs autant ils sont fiers d'être des énarques ou bien des inspecteurs d'impôts nous sommes fiers d'être des journalistes. am na solo merci beaucoup c'est important de le rappeler c'est la première fois lu doy ne cahier de doléances couvrir uñu ko bi Sen TV des Sen TV ba tey des médias parce que tout simplement ils n'ont pas daigné de nous inviter comme mais est-ce que vous avez été une fois sax au palais non si je pense si benn déclaration bi muy tontu yenn kii mbirum Samba Ndiaye ba Alassane moo demoon début xam naa bon moom dañ noonu dañu critiqué woon ci li tax invité wuñu woon ci mooy rencontre presse bu njëkk bi jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare abonné leen di like di partager vidéo bi yéen a ma gën a xam bu fekkee da ngay soog a gis suñuy vidéo ci chaîne bi abonnel nga like nga partage fekkee yàgg nga ci chaîne bi moom maa lay ñaan rek nga like vidéo bi nga partager sama gars yi Kër Dof yi man dama yaakaar ne duñ mos a tane ñoom est-ce que déglu ngeen li nga xam ne loolu la ñuy wax ci vidéo bi ñoom xeex lañ woote quoi xeex jàkkaarloo xeex ak gouvernement bi taxawaay boobu lañ am ñoom ci loolu lañ nekk boobu ba léegi kon nit mënoo nekk di xeex ak moom bu pare bëgg moom chaque jour ngay bëgg moom mu lay yokk doole loolu mënul nekk comme que yéen xeex ngeen bëgg te samp ngeen ngir xeex continuer leen seen xeex jël leen seen moyen bopp ngeen dugal ko ci seen xeex ngeen xeex jàkkaarloo gouvernement bi xeex comme que lu yéen loolu ngeen woote quoi jarul jooy jarul ñaxtu jarul wax dara samp leen rek samp ngeen woote samp leen. dégg naa nag ngeen naan gouvernement bi duñ leen woo ci dara duñ leen woo ngeen couvrir dara duñ leen jox ay publicité duñ leen jox dara lu tax ñu leen di jox dara comme que yéen a décidé yéen a jël seen décision ferme ngeen ne da ngeen di xeex Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba pare. ngeen wëlbatiku nag di leen laaj doole quoi pour ñoom ñu doole leen ngeen wëlbatiku di leen xeex est-ce que loolu tamit yéenoon a maanaa sama gars yi loolu yéenewul maanaa samp leen rek amul ragal amul dara nit si loo nekk gëm ko quoi yéen xeex bi ngeen nekk di xeex nii gëm leen ne da ngeen di xeex kon bu leen ñaan renfort bu leen ñaan dara gatsa rek gatsa ngeen woote non ñii xaw ma kañ lañ ku ci gën a dof rek nga ne ma kii la quoi surtout soxna si moom du moom dafa bëri wax moom ñi nga xam ne ñoom lay toogal ci plateau bi du leen may sax ñu wax ko eggal wax la bëri plateau boo xam ne ñi fa nekk man bi Bassirou Diomaye Faye ñëwee ci nguur gi ba léegi ñii ñoo ngi seen kaw di dal rek di xasse ñoom mosu ñoo wax lenn lu rafet ci gouvernement bi ba pare gouvernement bi ni muy wëlbati ko di leen jox doole loolu mënul nekk est-ce que yéen a ngi xalaat bu baax a baax man may nekk di xeex ak nit quoi may nekk di xeex ak nit bu pare ma jël sama arme jox ko pour mu jàkkaarloog man di xeex est-ce que man damaa dof di def loolu nekk leen ay journaliste wala ngeen bàyyi yéen da ngeen décider nag bàyyi journaliste bu ngeen di def samp nekk ay chroniqueur xaw ma ay lan ngeen bëgg a jàkkaarloog gouvernement bi ministre bi yor wàllum communication man damay fàtte tur bi sax xaw ma Aliou naka fi nga ko jàpp foofu la bul yolomal dara buñ waxee ñu naan da ngeen di xeex presse beeg da ngeen di xeex liberté xaw ma lan ak lan fekkee loolu mooy xeex presse continuer leen ci loolu noonu jubal jubanti lañ woote képp koo xam ne yaa ngi dëggal ñu wax ba sonn nga ne mukk doo jub bu ko may doole bi nga xam ne moom la lay xeexee bu ko may doole boobu noonu Aïssatou Diop Fall moo ngi nii chaque jour mu ngi joytu naan dañoo tëj sama chaîne fii gouvernement mënul tëj seeni YouTube jàmbur loolu damaa bëgg mu leer gouvernement mënu ko
seen YouTube moo koy tëjal boppam wala nga copier ay vidéo jàmbur ñu tëj sa seen wala ñu signaler la mais gouvernement mënul fexe ba tëj seen YouTube bu jàmbur gouvernement ay télé la mën a tëj ay rajo affaire yooyu noonu mais mënul tëj seen YouTube bu jàmbur loolu dama bëgg mu leer quoi Aïssatou Diop Fall nag fan yëpp moo ngi koy ñaxtu naan Ousmane Sonko moo bëgg a tëj sama seen affaire yooyu mais loolu mënul nekk waaw loolu mënul nekk su fekkoon seen télé la wala rajo mën nañ ko tëj mais seen YouTube moom waa Google ñoo koy tëj waa YouTube ñoo koy tëj wala ñu bëri signalé la wala nga copier ay yëfu jàmbur ñu signalé la tëj si seen loolu kese moom lañ mën a tëjee seen mais pas li ngeen yaakaar waaw waa Sen TV nag non ñii seen télé bi dañ ko war a tëj quoi Sen TV dañ ko war a tëj amalul nit ñi benn njëriñ télé boo xam ne xas rek xas gouvernement bi rek mooy liggéeyam xas gouvernement bi kese ñii daal bi ñu fi ñëwee ba léegi waa Sen TV taxawaay boobu lañu am xas suba bu ngoon comme si gouvernement bi defuñ fi dara lu baax boobu ba léegi ñoo ngi comme si gouvernement bi ñu fi ñëwee dañuy toj di yàq di rey affaire yooyu ñoom daal boo leen di déglu da ngay yaakaar ne ñi fi nekk instant bi dara baaxul ci ñoom njëkkate yow yéen seen combat ci seen combat ngeen nekk ci seen logique ngeen nekk continuer leen si loolu noonu bu leen jooytu bu leen yuuxu bu leen wax dara xeex leen gatsa ngeen woote xeex leen ak gouvernement ba xam ndax da ngeen si am ndam noonu la fa demee comme que Bougane opposant la te moo leen ngemb moo leen di def loolu li ngeen di def continuer leen si loolu ba xam waaw ndax gouvernement bi ñoom dañoo nekk ay dof boo leen di jox ay ngànnaay ngeen jàkkaarloog ñoom di xeex nekk leen ay nit gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi